xam nañu dañuy tooñ naan ay kii ak ay yooyu dof du toog ak président de la République loolu man maa ko wax. officiellement moo génn ci li nga xam ne moom moo di ca palais ba donc li ñuy wax rek mooy nañu consommer que fi ñu toll nii la guerre est déclarée. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ak waa Kër Dof yi gannaaw ñàkk invité bi nga xam ne ni ñàkk nañ leen ko invité ci palais ci déclaration bi nga xam ne nii kii di président Bassirou Diomaye Faye nar na ko def ak askanu Sénégal invité ci ñenn ci ñi nga xam ne nii ay journaliste lañ nekk ci organe de presse yu nekk biir Sénégal waa Kër Dof yi dañoo mel ne ñu xabtalu ki nga xam ne nii di Ngoné Saliou Diop génn na tontu leen tontu bu leer a leer mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu saxla ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñu vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. télévision kooku groupe de presse la imprimerie rek moo ko manqué léegi nag kooku noonu mënoo woote lu ni mel di épargner sa groupe de presse parce que bu ñu nee 4 grands groupes de presse ci Sénégal mënoo ci génnee des médias léegi nag ci 4 grands groupes de presse yooyu boo ko seppee ci woote bi foofu jàpp naa ne ce serait vraiment délaisser une bonne frange de la population parce que am na ñoo xamante ne audimat des médias lañ. lan moo def des médias première chaîne de télé ce sont des gens qui regardent la télé donc ñooñu noonu amaana seen préférence ci des médias la soo gisee nga war a varier c'est parce que am na ñoo xamante ne logo bi moo leen intéressé du question rencontre bi nii la kii moo ciy wax mais logo bi rek la ñuy suivre donc lépp lu leen logo bi jàllaleel ñoom moom la ñuy topp léegi nag soo jëlee des médias seppi ko mën naa am na audimat boo xam ne du la topp ci yeneen chaînes yi nga koy woo. Parce qu'il est leader. Vraiment ceux qui suivent le groupe des médias. Parce que c'est un président boo xam ne dafay wax ak askanam te war na mën a gën a élargir wax boobu noonu. muy yéen. dafa désolé waat. parce que fii ak samedi soriwut mais li wérte woon moom mooy lii ñu jot a gis ni affiche bi su fekkee ni c'est officiellement moo génn ci li nga xam ne moom moo di ca palais ba. donc li ñuy wax rek mooy nañu consommer que fi ñu toll nii la guerre est déclarée. très bien. non mais man affiche bi bëggoon naa nga waroon ngeen ko wane pour ñun ñu xam ko. parce que Abdoulaye Mbow wax dafa am solo professeur. ñu ak li kii wax. pour ñu xam ni parce que comme c'est la cellule de communication de la présidence. de la présidence oui. ñoom ñooy gérer loolu. ñoom ñooy gérer invitation yi. ñun peut-être que bu ñu waxee président dinañu dégg mais affiche bi moom. affiche bi ñu wane présidence la jógee parce que mu ngi am logo président. lañ naan njumanoo sant mën a wele. xam nañu dañuy tooñ naan ay kii ak ay yooyu dof du toog ak président de la République loolu man maa ko wax. non il faut nga nitee am niveau xam ni ngay waxee ku bëgg na nag yaa dof mais waxuma kenn yaa dof mais dañ ne la ku amul niveau ku amul yenn comportement yi ku amul yenn mbir yi mënoo toog ak président de la République ni mu choisi donc il a bien choisi c'est pas le président qui choisit mais dafa am cellule de communication bu nekk pare ñoo xam ñoom ñooy liggéey ci xool kan ak kan lañu soxla pour kooku toog ak président de la République pour mu leer président du presse ti nga tey bu choisir la presse yeneen presse yi man dama am considération pour Birahim Touré parce que dama ko dégluwaate ku ko déglu di nga ko naw parce que nee na ñoom leeral invité wuñu leen il est fort Birahim mais dinañu jël signal bi pour def ko parce que ñëpp mën ñoo dem palais déjà woote na pour xool nan bi mbir mi amee yow foogoon nga ne man maay dem toog ak président de la République ñaata yoon laa ànd ak président man maa ànd ak moom di campagne ñu wër Sénégal yëpp si invité nañ ko kay dew ma sans limite non waaw man dew ma mais bu kenn demee fii sans limite dafay représenter du question de personne wala de personnalité fii organe de presse la feneen organe de presse la tey bu ñu invité am na yeneen coow yu ñu ciy coow naan lan moo tax télé nangam ñëwuñ wala lan moo tax boolewuñ ci télé nangam loolu du mu ci ñëw parce que c'est pas la peine. tu peux pas avoir tout le monde. benn leeral demul mais ce jour ba on le fera en direct. mën nañ jël signalu RTS wala beneen signal mais on le fera en direct pour une raison. c'est le président de la République le président de tous les Sénégalais. ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul. ñi ko fal ak ñi ko falul. télé ya dem ak yi demul.
maa ngi gis ñu bëgg indi coowal télé dem nañu demuñu ban télé la ñu invité yónnee naa sax message Ousseynou ne ko mais lu tax leeral bokkul mais bi ma gisee configuration wu télé yi dem je me dis que ñoom dañu am benn cible mooy tous les Sénégalais d'ici et de la diaspora moo tax ñu boole sax benn chaîne YouTube boo xamee ni qui est particulièrement suivi ci bitim réew man xam lu may xaar ci le président Bassirou Diomaye Faye que mu dindi politique bi ci waxtaanam ak taskatu xibaar yi su ma doon ñu yore seen communication dañ koy tegal sax ne ko bul àddu ci biirum politique assemblée la fa xew yu nangam ak nangam parce que day indi beneen wax wala beneen coow na wax ci jëmmiñu wala ëllëgu Sénégal liñ ko dénk la mu ñu defalagum fa mu bëgg yóbbu ñu ci 100 jours yi nga xamee ni jot na ko fi def mais buñ ci dugalee mbirum politique rek liñ naan on va biaiser le jeu parce que am na keneen ku yore wàllu mbirum politique boobu muy Ousmane Sonko moo ko war a mën a gérer parce que ci même jour bi il y a la coalition Diomaye président dañuy def conférence de presse ñoom Sonko ñoom dañ jël l'aspect politique mais le président de la République du ma ko xelal sax gaa mais am naa sañ-sañu wax ci lu wér mooy bu mu na privilégier les aspirations du peuple sénégalais ci biir waxam na privilégier na dalal xelu nit ñi d'abord dëgg du rombi nopp sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo non waa kër dof yi vraiment ay dof lañ lii moo tax ñu naan dof yi du ñu dem palais ndax yéen ñaata organe de presse ñoo nekk biir Sénégal te invité wuñu leen ndax te presse yi nekk biir Sénégal télévision yeeg site internet yi ñi fa nekk dañoo bari mënuñu invité ñëpp mais ñenn ñi sax déclaré nañ ne même bu ñu leen invité wul sax ñoom dañuy jël signal bi en direct transmettre ko en direct ci seen télévision wala seen site internet mais yéen kese la ñuy dégg ngeen di génn di kaas yéen kese la ñuy dégg ngeen di génn di ñaxtu ci ñàkk invité bi nga xam ne ni ñàkk nañ leen ko invité Kader moom boppam bi dara nekku ci naan fekk samedi bu ñu leen boolewul ci invitation yi déclaré nañ ñi nga xam ne ni mooy waa Sen TV guerre yéen a bëgg a jàpp ak seen bopp guerre ak ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci pouvoir bi mais ñi nekk ci pouvoir bi taluñu leen sax comme ñi nga xamee ne nii yéen seen président groupe de presse boobu noonu tojul fenn ci politique lu dul wër di wax musul bokk élection musul jàll sax parrainage yéen nag ngeen nekk ci télévision yi di rëy làmmiñ di mbeleleli lu nekk ngeen wax ko. dëgg du rombi nopp ndax yéen tamit nii rek ngeen mën a mel gannaaw seen président muy Bougane Gueye Dany gars yi créé nañ ko fi xolu gazu Bougane moom moo leen jiite yéen ay dof kese ngeen mën a doon nii kese ngeen mën a comporté woo sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.